abonné leen ci seen chaîne YouTube bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. jërë ngeen jëf xutti gi ñuy xutti worma tarixa yi ci réew mi ñi ñu ci ràññee ñu koy def dafa am ñu leen ko sant nekk ci seen ginnaaw di leen xam du samay waxi Mamadou Diop Decroix la mi ngi ko waxee ci l'Observateur bil yéenekaay bi Mamadou Diop Decroix def na fa ay révélation yu garaaw nee na ñiy saaga kilifa diine yi ak di leen sàllawlu dañu leen ko sant te ñi leen koy sant jubluwuñ ci dara lu dul bu seeni pexe jooyee ñu liquider tarixa yi ci réew mi mu ne bu ñu demee ba yëppi loxo du baax ci Macky Sall tey du baax ci Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko keroog ba mu demee paaleen seeti Serigne Fallou Fall xalifa général des Baye Fall Source A xëy na dañuy wax ci xëtam mu njëkk ya fa xewoon nee nañu keroog ba takk der yi dogale Ousmane Sonko ci entrée Mbacké li ko taxoon a jóg moo di jëfe ndigal lu ko xalifa général des Baye Fall joxoon da ko digaloon mu dem seeti chantier ba ñu confié Cheikh Ibrahima Fall kàdduy Serigne Fallou Fall ci xët mu njëkk Source A mu fay xamal Ousmane Sonko ne ko yow yaay politicien bi njëkk sol aw dàllam ñëw bu fi seet si ñoom ba tax na lépp loo bëgg bu ñu la ci mënee jàppale danañu ko def Vox Populi bind ci xëtam mu njëkk ne partisan yu Ousmane Sonko yi ñu jàpp diggante Touba Mbacké ak Dakar mandat dépôt yi ñu leen di mandat dépôt di jël di yóbbu ci kaso bi mi ngi mel ne ab taw ci seen kaw waa ji di Daouda Kaloga yéenekaay bi nee nañu mandat dépôt nañu ko démb ba jël ko yóbbu kaso Hannibal Djimi teg nañ ko tuumay jëli koppar dugal ko ci loo xam ne mën naa yëngal réew mi ak tuumay nasi complot jëme ko ci état bi ba tax na moom it mandat dépôt nañu ko jël ko yóbbu ca kaso ba juróom benn fukki doomi aadama ak juróom-ñeent yi ñu tegoon loxo ca Mbàkke keroog ca manifestation ya fa amoon Vox Populi nee nañu fukk ci ñoom ca kaso ba la ñu fanaan biig ña ca des ñu def leen retour de parquet la Sénégal nañu ñooñee mu di manifester yi ñu jàppoon keroog àjjuma ca Mbàkke ak ca Touba seeni mbir mi ngi gën di compliqué ndax parquet bi criminalisé na seeni dossier juróom benn fukki doomi aadama ak juróom-ñeent lañu fukk ya ca ñoom jàllale nañ leen juróom fukk ak juróom-ñeent yi ci des dañuy dellu tribunal tey ji Ousmane Sonko ak Macky Sall réew mi quotidien mi ngi ñuy wax ne seen diggante li ci xew jamono ji romb na defante ñaari adversaire politique léegi mbir yi ak mbañeel dëgg la ñi ko bëgg moom président Macky Sall kenn ci ñoom di Abdoulaye Dièye la Sénégal ne nañu démb la lancé ab plateforme bu mu tuddee Siggi ak Macky 2024 li mu ci jublu yéenekaay bi ne nañu moo di defi pétition dajale 1 million yi signature ngir ñaan Macky Sall saraxu ko tinu ko ngir mu samp ndëndam doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi moom borom Siggi jot na di Abdoulaye Dièye directeur général bu AIBD di leeral ci Source A li tax ñu bëgg président Macky Sall doon candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi wutaat ñaareelu quinquennat honorable député Ahmed Youssouf Benjalou feelu ko ci Libération moom président conseil départemental bu Kaolack bi ma nga fay wax ne suñu bëgg-bëgg moo di bu ñu yeggee ci élection présidentielle yi 2024 yi ñu falaat Macky Sall li tax mu ne mooy fi mu fekkoon réewum Sénégal ak fi mu ko yóbbu ci wàllu développement wàllu économie ak wàllu social loolee dafa tax suñum xel gën a dal ci moom Ahmed Youssouf Benjalou Libé mi ngi ñuy wax ne ca FICA ba ca Kaolack fa la organisé woon ab forum scientifique ak meeting social dajale woon fa jigéen yu bari jox leen financement bu toll ci juróom fukki millions sàkku na fay ci jeunesse ba ñu bañ a topp kenn ku leen di woo mbaa ku leen di dugal ci fitna wala luy taal réew mi troisième mandat wala deuxième quinquennat ngir Macky Sall La Tribune nee nañu ci jamono ji waa APR dañu réer ci wax ji allié yi ànd ak Macky Sall ñoom it dañu caa réer waa Benno Bokk Yaakaar jaxasoo ci Walf Quotidien ne ko mbir yi kay jaxasoo wuñu ndànk sax ne waa kër Macky Sall yi dañoo mel ne ñu bëgg a jiitu paaka bi ci mbaram ndax gis nañu leen ñu koy investir ak di defi pétition ngir bëgg mu doon candidat 2024 te moom ci jëmi boppam di Macky Sall ba léegi waxagul fan lay taxaw ñu taxaw ci Soleil national Direct News Les Échos ba journal Le Mandat yi xëy di ñu wax ne programme bi nguurug Sénégal taxawal mu jëm ci tabax ci réew mi lu toll ci téeméeri junni logements sociaux état bu Sénégal signé na ab convention ak waa Abu Dhabi ngir mu tabax genn wàll gi maanaam 50 000 logements yi ménage yi yëngu ci réew mi ndax coowal ñaareel ak ñetteel L'Observateur xëy na ci defub gëstu góor ñi takk ñaareel war a ñetteel ni ñu ko waxee seenub aaw yéenekaay bi nee nañu problème la bu yëngal kër yu bëri ci réew mi kii nee na waa L'Observateur ab xaritam bi mu takkee ab ñaareel yëgal ko aawam aaw bi paaka la ko génneel am keneen ko xamal waa L'Observateur ne moom bi mu takkee ñaareel ba yëgal ko aaw bi saa yu aaw bi masaana jóg day yaakaar na ci moom la jës kii ci des moom nee na bi mu takkee ñaareel ci série polygame la ko jaarale